بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه rekk lu mat a bàyyi xel ndax itam nit dafa rëy ci yàlla bu la ñett toppee rek alku nga ñetti nit rek bu ñu la toppee alku laa wax waaw yow nag nga ni junni nga ci bëgg junni looy doy junni nit dama lay laaj loo koy doy da nga leen di yóbbu àjjana mais problème mu àjjana posé wul nit ñee ko poseel seen bopp rek mas naa ko xuloog benn nit bu weex mu ni ma yéen est-ce que diine war na leen yéen nit ñu ñuul ma ni ko waaw war nañu ni mu waree ñëpp ma ni ko waaye yow itam bu la yàlla aayoowul woon doo ko gëm foog mu ni la fiha sururu marfu'a wa akwaabu mawdu'a wa namaariqu masfuufa nga soo koy gëm mu ni dafa xeex ak man ma ni ko ay ci waaw waaye fekk na yu mel noonu ëpp na ñu di ko sàggan dëgg la nag boo amee sa bokki taalibi te mën nga toog ak ñoom nafar jàng sa fatiha baax na ayu waaye booy wut koo moom nag adduna bu tukki lay doon ti nit kenn mënu leen yilif yàlla xam na mu mel ni kon niveau maqadir yi te mooy niveau yi nga xam ni moo concerné li yàlla namm ci nit ñi waaw boobu source la bu nga xam ni information bu ci jóge dafa liggéeyal xaqiqa waaw te liggéeyal xaqiqa nag moo ëpp solo waaw loolu moo tax yonent bi fa la tànqe waaw ñor gi mu am it fa la jóge buur bi di ko dimbale muy dimbale boppam te buur bi itam xam nga Sëriñ Babacar Si dafa wax ni ma màggal yàlla nee na yaa ngi ci kàmb yàlla kenn mënu ko màggal kenn amul daraja màggal yàlla parce que doo am accès ci moom système baa ngi ci sa kanam moo tax doo ko mën a màggal mais ci biir système bi wutal na la loo mën a màggal te nga jàpp ci waaw te nga jàpp ci mais ni par force moom ngay màggal doo dem wutal na la nag loo màggal waaw mais moom ci boppam kenn mënu ko màggal parce qu'il vit hors de tout te wax ni sax il vit hors de tout bakkaar la parce que ça indique un endroit te boo ko waxee rek dugg ci baax waaw moo tax da nga koy bàyyi tout tranquillement mu def li mu bëgg rek waaw li mu la booleel nga jàpp ci waaw li mu la booleel nga jàpp ci waaw li mu la booleel nga jàpp ci waaw te itam système bi mu la wax ni na nga coopérer ak moom nga coopérer ak système bi parce que sa sécurité lay doon te it mais cër bu ko ëpp amul privilège bu ëpp yàlla ni la coopérer ak système bi privilège bu ko ëpp amul bu ko defee mu wax la ban façon ngay def pour coopérer ak système bi mu ni da ngay fexe ba sa ruux jeexital ci sa jikko jeexital ci accessoire yi mu jeex amul leneen mais nit dana dund ba dee te du waxtaan ak ruuxam catastrophe waaw nit dana dund ba dee di waxtaan ak xaritam
di waxtaan ak mbokkam di waxtaan ak jabaram mais di waxtaan ak ruuxam te ruux boo ko gën a jege te moo gën a soxla waxtaan bi seetal loolu te tant que waxtaan loolu sa ruux du d'accord ak yow pour nga participer à la marche des choses du ko nangu moom itam parce que rôlam la waaw sa ruux nga ni doo wax ak moom mukk tey waxtaan ak sa jabar di waxtaan ak sa doom di waxtaan ak sa xarit sa ruux nekk fi di la xaar nga ni ko duma wax ak yow mu bàyyi la abada waaw loolu mooy li ci nekk waaw mu bàyyi la abada waaw mais su fekkee ni nag teel nga xam loolu di waxtaan ak sa ruux parce que waxtaan ak ruux moo dàq waxtaan ak xarit parce que xarit léeg-léeg moo am écart de langage ruux du ko am ruux du ko am léeg-léeg mu wax ak yow lu dul dëgg ci moom xarit bi mais ruux du ko def waaw boo miinee ruux waxtaan ak ruux dootoo bëgg waxtaan ak kenn waaw yàlla xam na ko ba tax na foofu ngay jëkki bu ko defee moom it li mu am mu jox ko sa jikko yaral la accessoire yi parce que accessoire yu ñu yarul mooy rey nit li Maodo waxoon wolof def ni ku dee weeru wolof a ko wax ku dee weeru ku dee rek weeru Maodo ni ki rey boppam balaa dee du weeru waaw te mooy ki limité moomeelu accessoire yi ci kawam waaw kooku du weeru waaw kooku du weeru bu fekkee ni yow bala ngaa dee am nga yitte ju day na éliminer yi la war a weer yépp boo dee doo weeru amul sax werante mais boo amul boobu yitte boo dee weeru kayit yee lay weer ak accessoire yi ñoo lay weer waaw amul sax werante waaw bu ko defee nga ñàkk fayda parce que sa yitte ëpp na loolu sa yitte ëpp na ko waaw sa yitte ëpp na ko moo tax Maodo ni ku weeru yow la neex waaw te wala fa ko wax ku dee weeru Maodo ni déedéet ku rey sa bopp bala ngaa dee doo weeru waaw te loolu mooy dëgg waaw loolu mooy dëgg jamono bi nga xamee ni nit ñi ñu ngi wax naan xëy na am na ñoo xam ni bu ñu la jàngalee Fatiha xasaraat yi du la lekk ci bàmmeel am na ñoo xam ni bu ñu la jàngalee Fatiha xasaraat yi du la lekk ci bàmmeel xasaraat yi mooy insectes yi jamono biñ koy waxal Maodo génn di natt lu përëgam ñu natt përëg ba mu mel ni përëgu parental ci tuuti mu ni léegi nag ñeme naa dem ci bàmmeel def face xasaraat yi ñëpp a feebar xam ni ndeke yëpp yi ëpp na solo noonu waaw bu ko defee ci biir loolu maa ngi janoo ak sama benn sëñ maa ngi janoo ak moom nii waaw ndax ci daayira bi la bokk mu ni ma waaw ñi nga xam ni dee def leen bett ba waajaluñu seen bopp ma ni ko dañ koy verser ci cadre qudusiyat yi waaye kenn du ko indi ci université bi dañ koy verser ci cadre qudusiyat yi mais kenn du ko indi ci université bi parce que loolu du jàngal kenn lii jàngal kenn mooy fa baata allahu guraban yabxatu fi l ard boobu lan nu jox doomu aadama bi suddee ñun ñu ni catastrophe la commencé di tricher di jàng di yërëmtaloo di génne kurus ak yu kenn xam te
Maodo wax ni dee nee na centre d'intérêt la à la fois mystique et scientifique, ça il faut le dire waaw. mais ñun dañu tricher ku dee ngay jooy jooyloog ni da ngay yërëm def li jàng ko l'Ixlaas ak yooyu, kooku ci la tardé yam def ko mais quand même jox ko cëram ndax nit ki dee seetal ñi yàlla wax yépp ñu participer ci processus bi nga xam ni mooy mën a tax mu yàqu gu am teggin di yàqu gu am teggin di yàqu gu am teggin ba muy dellu fa mu jóge woon ba muy dellu cosaan. moo tax bu ma déggee nit wax ni nan dellu cosaan damay tiit, parce que dellu cosaan mooy nga nekk poussière ba nga nekkoon. dellu cosaan mooy nga dellu nekk poussière ba nga nekkoon, soit dañ la bind ci xama masnoon wala dañ la bind ci tiin lazib wala dañ la bind ci tiin musawwam, nga nekk nègre wala nga nekk tubaab wala nga nekk scientifique wala nga nekk arab. waaw kooku poussière ba nga nekkoon moom ngay dellu, loolu mooy dellu cosaan. waaw beneen cosaan amul. waaw beneen cosaan amul. su ko defee nit ki dee na, mag ñi dofuñu, dañu koy sang parce que université la, dañu koy sang surtout dañu koy wis maa ul wërd. fan lañ ko jàngi kenn xamul, dañ koy wis maa ul wërd. te maa ul wërd njariñam mooy dafa naan insectes yi wattu leen bu leen sëx-sëxee. waaw bu leen sëx-sëxee ndax kii ku tedd la. bu leen sëx-sëxee mukk ndax kii ku tedd la. moo tax côté insectes yi dañ ñuy jàngal, waaye beneen côté bu concerné wul loolu dañ koy verser ci cadre xudusiyaat yi, kooku buur bee ko moom. waaw du ci wax kenn. mi ngi mel ni kenn ngi ma janool ci sama sët yi keroog mu ni ma nit koo xam ni dañu jël bomb bu mën a rey fanweeri nit sànni ko ba yàppam yépp tasaaroo, est-ce que dinañ ko mën a indi ci université? ma ne ko mukk. kooku dañ koy verser ci cadre qudusiyat yi, parce que ñun liñ ñu sant mooy fa ba'athallahu ghuraban yabhasu fil ard. fa ba'athallahu ghuraban yabhasu fil ard. nit ki bu dee da nga koy sang, da nga koy suul gannaaw ñaan parce que yow da ngay participer ci processus boobu, parce que yàlla la ko sant. mais it da ngay wut ay pexe di wut maa ul wërd di ko wis ci càngaay yi, parce que xasaraat yi bañ a xër bañ di lekk nit lekku sëx. loolu moo tax Maodo ni ñeme naa dugg ci bàmmeel léegi parce que graisse nekkatul ci sama yaram wi, boo ba ñu di ko sëx-sëxee nekkatul. waaw foofu itam bien sûr topp sa loxo la ñu wax, waaye ki nga xam ni dafa am yaram sa du lekk, nga xam ni dafa nekk nature am, kooku itam dañ koy verser ci xudusiyat yi. yàlla xam naka lay def ak moom, parce que nday jooram taxul mu am yaram, dafay bindam rek, waaw. waaye bu fekkee sa loxo moo la may yaram nag, da ngay dugg ci li yonent bi wax ni bu leen niinal seen bàmmeel, c'est-à-dire bu leen lekk ba dee fekk leen ci ngeen am graisse dugg ci bàmmeel, da ngeen koy niinal, bu leen niinal seen bàmmeel, mooy di leen lekk lu yem. waaw di leen lekk lu yem, waaye bu dee loo romb rek fel ko baaxul de, man maa la ko wax, baaxul mukk. ba tax na affaire bu doy waar la, parce que néew bi ci boppam dafay participer ci processus bi, néew bi ci boppam xam na ko.
xam na ko. loolu tax buñ ko suulee ba ca kanam dina ñaq benn xeetu ñaq boobu mook maa ul wërd bi ñoo bokk lu ñuy faj, te dañuy décourager, dañuy atténuer sax ardeuru insectes yi. seetal loolu xacharaat yi dañuy participer, néew bi dafay participer, mag ñi dañuy participer, ruux bi quitté yaramam dem ca alamul arwaax dafay surveiller, parce que contrat baa ngi fi te du ko jàdd mukk tant que nit ki nekkul poussière. tant que nit ki nekkul poussière moom itam mi ngi sàmm contrat bi pour wax la ni yàlla dara rëccu ko.